N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Audio Jungle. jàmm lay tax mu stable ba ñëpp nekk ci jàmm mooy waxante dëgg gis nga loolu bu amul dañuy naxante rek li fi jaar bari na élection yi ñëw na fi yi passé ak yii résultats yi ñun ñëpp gis nañ ko teg nañ ci bët dama mës dégg kii fi nekk tey jii di président de la république Macky Sall mu wax ni parce que vaar yi ñu ngi fi yëpp laa amee parce que man Sénégal moo ma ñor. waaw Sénégal moo ma ñor. awa dama lay wax vrai sénégalais laa ba léegi damay dem marché. xam naa li xew. xam naa yàpp lu muy jar. xam naa dawlin lu muy jar lépp yokku na. dëgg la ñu téye ñu nag ñoom. téye ñu rek réeral population bi ba tax duñu tal loolu mais kilo pomme de terre bu demee bay jar 1000 francs saako bi di jar 50 000 wala 2500 benn kilo bi. tu penses que ça c'est normal. mais non élection yi rek la ñu topp boobu ba léegi. yàlla nag dafa mel na leeral na am na lu leer jot a leer léegi xam nga lu fi des. jéem a dugg ci assemblée ba te président man day li ma koy wax la ma ko waxoon rek ci wal fajri bii passé. loolu laa koy waxaat gis nga entourage am bu leen dégloo fa mu jëm ak fa réew mi jëm du neex. man mësuma koo gis benn yoon laa ko mës a gis dans ma vie te boobu gàmmu Tiwaawan la mu fay ñëw samay kilifa ni naa ñëw ma dem dama ko seere laame rek toogaat fi ma toog foofu lañ ñem gisante waatuñu lii may wax nag du sa mbay mbayaan de pour bëgg mu recevoir ma déedéet damay wax leeral dafa baax. awa man sama ay position dama koy défendre te duma làqatu. avant loolu nga baal ma def un peu de recul. Y'en a marre. maa xëy suba fii rek dem seeti leen. waaw lu ne dégg naa ko yàq nañ ma lu toll ne xeme. ñi apprécier ñi àdduna noonu la. waaw waaye la taxoon ma dem mën naa ko leeral. xam nga lan la. ñoom dañ fi génnoon benn année wax ni marabu yëpp c'est des complices. complices état la. ma dégg wax ji mu metti ma am occasion rek tontu leen sans pour autant de les citer. ñoom ñu dégg wax ji ñëw seet si ma ay numaati à 2 reprises gisante wuñu man maa toog benn bés ma ni bu ma demul seeti leen est-ce que duñu jàpp ni damay tiitaru wala ngandulu wala nangam wax parce que doomu sëriñ Abdoula parce que doomu sëriñ la ma ni non xaaral man maa téléphoné sama bopp de ñoom woowuñu ma de man maa jóge fii dem ba seen siège fekk leen fa ñu am ak man waxtaan ba ma dugg see présenté wu ñu waxtaan ma nettali leen li tax ma ñëw ak raison yi tax ma ñëw mais ba ma fa jógee ba dellu si commentaires yi dama koy seetaan man lépp lay déglu comme ni ma la ko waxee am na ñu ma dal ci sama kaw am na ñu ne lii am na ñu ni sax man lu tax ma fay dem di leen seeti parce que ñii baaxuñu nangam wax a wax mais may wax ni ña doon wax ni baaxuñu am na ñoo xam ne la ñu def Y'en a marre defu ko te xalaatu ko def te pourtant nee nañu ay kilifa lañu man de mësuguma dégg Y'en a marre bu sàcc ay millions mësuguma ko seetaan. est-ce que du dañoo jegewul lu poñet gu toll noonu rek moo tax. mësuma ko déglu peut-être xam ma allahu alam. waaw yàlla xam yàlla rek. Audio Jungle. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.